dama mas di jàngale ca saalu Sëriñ Babacar Si booba maa ngi commencé jàngale ci 9h ba ñu noddu ci soir ma bàyyi doomu soxna ya fa nekkoon yépp ma di leen jàngal ba sama najaay jóge Kaolack ñëw seet si jaar fa ci 9h30 fekk maa ngay jàngale mu dem ba 11h ñëw fekk maa ngay jàngale mu dem ba 12h30 ñëw fekk maa ngay jàngale ba ñu noddu tisbaar ma soog a noppi mu ni ma waaw yow mënuloo def commerce ndax sa ñaari maam yëpp commerçant lañu Maodo commerçant la Alaaji Abdou Kan commerçant la mënuloo def commerce sama xol bi tàng ndax booba defe woon naa ni sëriñ laa ma defe ni sëriñ laa comme ni mu xewee léegi rek waaw ma ni ko yow man ma war a nekk wasila yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila maa ngaa tiitarukat yàlla xam na ko mu ni ma fekk at yu néew ma ni ko mu ni ma xam nga kuy nekk wasila nit ñi ma ni ko mu ni ma ceebi jën te waxin la ndax Maodo nee na am na góor yu nga xam ni bu ñu amatul dépense nee na dootuñu teewlu ci julli te loolu am na mu ni moo tax ñooñu liggéey war na leen te bu ñu liggéeyee ba amit sàmm ko war na leen waaw farata la waaw ndax daf daan wax ni diine kenn du ko dunde politique kenn du ko dunde ñoom ñaar dañ lay orienté ci dund rekk waaye doo leen dunde daf ko daan wax